Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yonah Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia, trustworthy and reliable. At Yonah Islamic Microfinance, we provide savings products, current accounts, financing products in conformity with Islam. In addition, Yonah Islamic Microfinance also offers local and international remittances, takaful fund, management of zakat, management of awqaf, trading and investment, and building of strategic partnerships to bring financial services to the doorstep of the poor with donor projects, madrasas, youth organizations, women groups, and farmer organizations. Make a choice with Yonah Islamic Microfinance today. For more information on Yonah Islamic Microfinance, call 377-2151 or 983-2151 or visit Yonah head office at Tipa Garage, Bakote, or visit any Yonah branch located countrywide near you. Yemarwa,
Ila ira mana rai mi tendo be manso ye me ngana awajuri gala de wore kerabe nga kaira mu na jo malela kuna de buru la banna sajo ki ala banna fune busu la banna jali ko bala banna baje meke sene buke jali mama ke ila saya ye ko fele bali awulu ta wuyela wuye kanu tela kawulu sanjani la sangaranga sangara kuru da kono tabe ne manya da wule kone ji mamu kone kone ka sabura kone kone te kele mento kone musi te kele mento o kele kede kele buru kansa ye ibe male wulu ta sunja ta kona tala mandi kono sugulungu tu mandi sukuri ya maru nyanko molu kabala simoni jeta benare na Genim babi Aulu ta de bola Kibili de banya ma de bala boto de de bawaso bai Wole bota de bo kanute banna kanute Babala kanute Aladi mama kanute Aladi dindi kanute Aladi bure mande sora Aladi jukuna sora Sangaranga Sangara mari ba konde kibili de banya ma de bala buto de de bawa so bale Dakari janjung di atela Muru janjung di atela Banale wuluta Aladi hawa kanu tele sangaranga mesiro le manga Kana wulu haji bala ka wulu haji bonda ula Ka wulu siri vola sangaranga Maria make Kulike Diake dikiti nyabali Kuyegake Awanjayike Aidanjayike kopariga Jali madila Ali uke zala gare tila bala gare Kawulu maria mala Kawulu fadu sakola Kawulu mfalila Kana ulu tula ila Kili ya musa ni no ya musa Bula kama kula ni ile bula mamzela ni Kawulu jali sirala Kawulu sadula Kairana tale mama jalo Kairana tale mama ndoko kairo tale Mama ndugo kairo na dale kairo Thank you.
wara wara ali tole malana ko malamba deno me na jamana le sabadilana aile aile la jama bara wara jama bora bola filani mbala fola do kora fola e manje dure fena aile sara manyu kele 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 bara wara allah samvara wara vilani nuvara wara vila malaika li pole ibrahim tore ala bara jonso anko jonto tinala bara merci di defeka xam nga sa su ne en partagé ñun dañ bëgg di sédo ma am fi rek suma rak suma xarit mohammed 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 mc kay faw nga ñew kay no kay rek yexil yexil mohammed xam nga njaay dafa bëgg partagé jaay jaay ñëpp la té ku le xañ nga ci yow suma doom nday nga dañu yag di def li daw ñoko defoon rañu fekke ko wala ñay baye nga nuyo rek ñu ñëwaat yeah ndjay bi la am nga man legi dama de rus rus kat la legi hawma le hew mero ngal kontom baake ako fonsi mol kontong katum jali madi munna mo kende baleti ala ya long nkan mutatale do ko siata bar wolom duwa jaboti so mbe mol tentula mbe jayila mol men ya long ka fe fintita nan jang kanaka jali madi fasa katum gambia tel ka beke hey ansu ela kora muta domande ngadiam domande Gambia ninka nyom mako e kuo kundinto alabe Cairo kala mbeyen tonyan si sonka na fitina baro manyati na nga nyo jawya sonko ni fitino wodata dunia karo bella barindella jang ali mamol mambeng politician ol mambeng comedian ol mambeng jalol mambeng hanin na nyankumol fo mambeng ko ni mfana mu kairati nyim banko ya bang hani nyankumol na nyankumol na sinyo nyankumol damoli kuyabe damol tema fitino mo bel damol tema oto alama ale kairo di gambia la jang ndamem fon bi jang mo dan tani bi je fitino ben ni tema alama ale fitino bondi je katun kelo na fatala sonko ni nyonde no na fati je am bon man so do balwo ko me alon ka bako inene ye crowno di mole ko ha ye certificate o di mole ko because ini mo car lebe nyola ye certificate o di la je so alama ale fitino bondin da mawl tema gambia jam ndana da cross lako nyim banko amanke nga nyo konne de bar na fitina na fantawlu walat na banko man yirwano so nim benta dulal to fonsi diamu nyoy kairo konola alama ale kano dundin da mawl sondo mo tema jawyaabe mel tema alama ale jawya bondi je because ndede nde jawya bondi sondo mo konola kabo bi ka pak abuka fenne di mola alama ale ngani sene adundin da molte ma babukar sirik bidjang musuta bulu alama ale muso diala udp musu nyimal siata gele ifane wakile mo kilinta nyin slangs for facebook ate kanandi la jang fengo fe baroma ifane wakile musu kilinti kasilang fat kamara bidjang a nenga mo kilin soto ngodi afananna a na fatu kamara fatu network ha mbe mo kilin ni na fanen abe ni ñaarin ne alaftantel la barinta man la faal nda say nde ma ñoo la futu so nde yam fatale boss lady welcome fatu kamara saro mu ngi fi ma ngi la nuy ya ngi nice ya ngi melni Raymond Osa America yalna la yalla fe sa hol bu set bi boy boy drame e bu kala fi mol ya lo be dula to bar bimbe kontonal nadiate kan so kodo men na ya tuje ala sinso boy boy drama fela siring ay men non nyanyim bankun kan jang
boy hani ko nga salotu je mba stop la bari ta fo lañ nga mer ma mer hani hani ta ala nya tofa al bulo ko sinya boy drame ba boy em bondi bata kono wotumo mol kante jibe ka jutuna boy kono dinna sa yaaja la buli mo wala bi ja ko nyen nin jali maadi den kiliani jali maadi ma fo yam commandit na na fish money ti ka ngadi boy ala ma ale so simani jata kende ala fatu kamara teri mbe joma ala fanan konto na ngabe lo sabali ni la na fa wule on ala ma ale parliament di la because yen deje na fi ko manke woti de ndaka tonya ala fo pam parliament sula telale ni me ale yen tofo ni me ale kanan tofo bar gambia ali ngo tambindi nyato ala ma ale parliament di la momodou sabali because diamon in safero ale o dilale isita yeman sakunda ye batandi je do manding ngana nyimbetu barobul de politique kachata nyinte hadi fay mbetentu lambe jeyla 2 minutes rek balalen ma 2 minutes rek al sorry hadi fay mangla gerem torop hadi fay yow xam nga man hamna hamna ne mun nga ma wat ma may 50000 wante duma ko jël bul mako may sax so ma may 50000 bu ma ko jël because luma may bari na yalla na la yalla fessa hol bu set njay sa sune gambia ngina mun ndak ko ma labanti because binta man na diam la jam mbegni karafal alma holand bi dafa set def des support ku neka yalla na la yalla support Mr. Jaita Bolonkono Real Estate, wo fana nala mo libi jang, mbe tentu la bake mbe chay la. Alama ale Cairo ke mo be, nga men tofo, man men tofo, alama ale Cairo ni sutro di mbe la, ala baraka bake. Al bulo ko sinya, gambia no lal jaw yadal. Tachulen Mohamed, sebu bahaba. Merci Mohamed. Merci Fatou Kamara, Fatou Network. Merci ke Fatou. Legenak, danyi dalal, sunu nanan, artiste renommé international. Son nom c'est Jali Mali Kanute, Tachulen Jali Mali Kanute, c'est maintenant. Jali Mali Kanute, the man, really gonna voice. Atenu de Tao, Tero Sunundanan, Atenu de Tao, Tero Sunundanan, Jali Mali Kanute, the gonna voice. Jama bara wara, jama bara se ona. Aile, aile la jama bara wara. La sumaya Ali balani korajulu la sumaya Aide serenani sanke la keme barwa Samori ekeleke manjali dinikele Samori ekeleke manu mudindikele Samori ekeleke manjali dinikele Samori ekeleke amansinani dinikele Kanga mwanya ma kanga nya fanya ba fanya ba sawa ya kebe burai maleve yoroni maria masire ani jova jogo no maluta jogo no silatare joli nyuma te mo bola bola tu buka malale moli subalama joli nyuma kelala demba gande Manjule
tonya kono di dagare kono di dagare barina kono di dagare baje me la dagare sena wula dagare mama de wula dagare ine wala siriman ka de la manjo barabara nam lanzie ture la manjo barabara manjo le ha manake ai wagadu keke ai sanan koroke tan kolo malunta urar kari jali falunta ah siriman ka de la manjo barabara awala fia ture la manjo barabara aide aide la jama barwa imae so manata ah sango kuyate segesi babi kuate bari nyenge loye bari nyemae kina musu na soma la mine la soma sane la soma nyabe mohodola fadumata kamara suru kamara balia kamara makangoto kamara fobali dumbe kamara ah benyo sodula kiliye le bodula kononto alibe mbale mansadi mkononto mansaya ata fadumata kamara si solo ni tura luna ata alikoyeko wale ni mori ale botana mandi iwara farmata kamara barika si solo ni tura luna ata alikoyeko alanga sija atariske ntangia ngati ikoye tangia mori ikoye sengori ikoye suware ah suru kamara palia kamara makankoto kamara fobali dumbe kamara ini wura jali ala muso me finda ga ndio besene hari ala madisi mayala Yes. Nyentra gobembe na teng. Mba ple lambadi la kanuta kunda family bela. Nyentra gobembe na mba ple lam fama e fanang. Ika fome alhaji ba na kanute. Amantara mwol kono bi. Bari abada wadan den bi a kontanta le bikos. Jale mari mu denki la lalti. Thank you.
madi kanute yemirile munema yemirile munema jali madi kanute yemirile munema alaka fama ya dela monote alanade jarabite borila mokoma nimankuke Labia baiko ti konate labia baiko labia baiko ti jali madikanate labia baiko forola fama ya diala mono tela nole nyara bide bonina roma ni mankuke wande san sama gay ma ngi nuyu kep ko fi tew satou rak sa sante du nuyu gor ak jigen awok ñaarel ñettel ba ñentel ma ngi len di nuyu way nak dama bëgg nak bu tama ji ñewé na sal bi yëngu tama jaangi ni di waja ñew nak gungé jalli ma di ci bësam bi dama bëgg nak sal bi yëngu away jaar ni ñaarel jaar ni mo xol ko yobbu ko bi lolay deug alen sara nga toko ko sama way la waw waw ni lay demé
Bamba Bojang, Alhaji Bamba Bojang, yeah. Bamba Bojang, Ikamala Bamba Bojang, yeah. Bamba Leje, Sofanyama Bamba, yeah. Banta, Jinjambero Banta, yeah. Sukurumono Banta, Jinjambero Banta, Kurumono Banta, Jinjambero Banta, yeah. Kurumono Banta, Jinjambero Banta, yeah. Jinjambero Banta, Lemonati Gabandi Obanda.
tika bandi ko banta ye alimbe bambo kombo alimbe bambo osi ala talai bambo tale ye Bambo osi, alimbe bambo kombo, ala talai, bambo tale, iye. Sukuru mono banta, kijambero banta, hey, hey, nalo hoi doje. Lelelele, tatuleli. Anaway, that's Albiego, that's Lily. Eh, sir, that's all your boy. You're just pulling back in tears of a cobay. Eh, that's pulling back in tears of a cobay. That's pulling back in tears of a cobay. You're just pulling back in tears of a cobay. Halabi, you're just pulling it up a cobay. That's Lily. Wow, Lily, that's Lily. Sukuru mono banta, kijambero banta, lemunati kavano banta, yeah. Alimbe bambo osi, alimbe bambo kombo, alatalai bambo. Kumbo, alimbe bambo kumbo, Gambia la bambo yela, yeah. Alimbe bambo osi, Gambia la bambo yela, yeah. Jerjef ala baraka wa mene sal bi yengogul de da tay nak da no indi ñaari cop pour ku jël fos yobu ben ku jël second yobu ben ablay ben bu dess yang ko amé bobu nak moy ku dakh xolé ñetteli ko bi ku dakh xolé len koy jox dama bëgg away jog nak ñaareli daldi woné sen bop ana away wala xana fi amul awo ablay xana sal bi amul awo ah ba lolay deug wa kon dama bëgg morso bi away jog ma xol ndax ñaareli neneen ma def ndank fi amul ñaarel ya ko angassé spécialement kon lol dina ma neex kon tay bëssé awoy la ndax rew mi fum tollu sax awoyé ko té wa jali ma dinaay tang rek mbémo bé kontana ba gey nduy ñepp mbolem ku fi tew tay mbémo bé kontana na tabulol jele mel yalong mbari musol lewe siri nje ka fa may fatou kamara lafta lewlo ko si fatou kamara e bake mbemo be konton na fanang kanu te kunda family we siri njana na sista sol bebe jang you know gambia bebe jang aissa fall gisna la jerejef kontan na trop ñom saro di kontan si ñep di kontan si suma harit di international di 99 borom gambia dama bëgg ngeen taccul kassa bu baaxa baaxa baax kassa borom baax la ci do di jaajeufal ñepp bolon ko no real estate diko wax ne jerejeuf contane nañ trop hein aisha
ikodi yes sir Kolikumba aninjuma ko tege Sutukum, kumbu sorale, inyabota kumbuve, bani fadua le jabitaba o, nina la sutukum ala. Iko kumbu sorale, iko kumbu sorale. Iko kumbu sole, iko kumbu sole. Nono bije, subo bije, futote banaje. Gambia jogal ta hawaya leka ngeen be sen biri fess jog len ñu bege waw waw hala ngeen bu ko ñu fey lampay bitas kay bu ko ñu poj ñu video len
Ikokombozole, nona bije, subo bije, futote banaje, sutoko. Ikokombozole, nona bije, subo bije, futote banaje, sutoko. Hey, I'm out.
ana away da tolelli ana ngeen marke sama dara ana away marke sama dara kay len fi ñew len fi marke sama dara kuy awa boore kërëm yo ñewal fi kuy awa boore kërëm yo ñewal fi ku dof sa seri boy yo ñewal fi awa baagi ni sewli solo layle lala awa baagi ni sewli solo awa baagi ni sewli solo ala away da tolelli Sisu, way dama bëgg ngeen tatchul suma rek bu ndaw bima check ci fi dama bëgg ngeen tatchul attaque bu baa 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 way tatchul len attaque bu baa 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 Content si Jali Mari Agwa la Rikunda. You know what I mean? Hey, different timing though. Under Max, the time you go. Man la suma addi waje won't si be no show. Man la boy yi dan mok suma neke on the road. Legi attack, moi taka yi bona boy la on the low. Sumer bi aje, dafa boka si deal bi. Suba bi bari, dafa boka si deal bi. Nandawal ke sakan, dafa boka si bil bi. November 30th, dumay kew si disip. La khatal ndaw naj, na lo khayi daje raw taj. Sang si peke ndaw faj, duma wakhat sa fo dem. Le samba def baj, dege naf ko la ma pem. Sa liga mu jel mu def kaj, daw ga du flagu jel. Hey, kuy deal bi, yar deal bi, lil deal bi. Kubo duma jan, kuy deal bi attack. Yar deal bi, lil deal bi. Waski, mané la bëgg da sédégi duul gi fen gi mané la bëgg da digga gi lima fi rabati mako tay sulo na xarata do ci talli gi passi na bëti ñako tay may ba tagu fetti balik ni nga ci talli gi rabatu dafa fu set lu tok ma ci sama do yi xamatu man do ci talli gi sax mané la
gembe amna sanze masse sase kan la attaque boy bu xawla xam nga ñam bi mok na sam ni patate loxati flow yu gaaw ni rakat chapati basse paquet apati pagn lane ba jot nak taget ci em du taget ni correct ce per socket de la masse be nga tont sa chat nga gaaw ba fagal bol fa de gor gel cha hey le vega de mo de nga tobe go incident ni la sel xalay tobe wada sel incident mo la ñoo bal bit bi ni just immortal de ko la zero bar coincident coincident hala bi sam na neex na bari ñam sax ci taxot suma xol la sampu pour pouti ko fuk nga taxot sometimes mo le mar ye le sam ye ni karat dama ko dojal normal ma yego di sam ne allo bebe no fa dama la mana da yo yo way tachul len attaque bu baakha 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 jerejef kontan na trop si souf dama bëgg o benen daanan rek affaire yi mu gaaw rek dama bëgg ngeen tachul aliou bu baax aliou badara mi himani distance tachul len ko bu baax waya nu gëna wacce rek gëna neex ni nga mel mo takke na gënu lay waaw waaw ni nga mel mo takke na gënu lay man ragalu may saji ko ji nit ko bax mo ni xandal ndax du la dugal ci lu du lu bax su la yalla bëgge jali su ko yalla bëgge sol sow domou ndey jog malik borom angal ter suko yalla beugé nako bawé pop ay xadi fayté ma jobé la sama jigen du bax ti ya yu prince ahmar xadi fay fatou haydara sayay xadi fay fay biran pen wagan hagis wagan bakan sidi mayi mawi khadi so fi ko fi bax mawi la fi ko fi ko fi bax mawi la ya fi na tu bax de mawi la se mawi la so ra mawi la eh wow fado kamara fado kontola fado kamara fado kontola bro fado show lo def mu neex lo wax mu neex ni ñi yalla ko dogal so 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 pou la geri borom nak ak mewi siri amiti ma jubilay wow mon di ñok malik borom angal te ko ko fe ko mo tera lay xamna tera nga ma way lay don ma way lay ma way lay so so ma way lay ma way lay digu digu di ba ma way lay hey hey jali jali gadi waxtar rek bes bi suma hey tel sa loxo way bes bi suma bes la seri amengo domo de yu bakan
Sika jiri jiri gangi Abdullahi sika sika jiri jangi Niku bak boko kamele lu bak danga kuy wax Degel nga wa Senegal Degel nga wa Gambia yi bakan Sika jiri jiri jangi Bakan sika kai mawila Samandana mawila Bakan sika kai mawila Jileli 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 Wal ma isofal Pro KFC dafal nak kala khati yar ba dafa tagal gaji ma ne waxtan amlay dama lay dakh de yaayu prince ahmar fatou khaydara moy sey yaay koko xetu rasulullah lañ koy tagge sama ma khare ba dardan khare khandak dan len fay mamay khadi setu rasulullah nga Burgal Bultit Yayu Prince Ahmar Xam nga ne xadi way la do may ne Ya fi indi yu sundur ni ñu bigal Wol ma xadi fay ma way la Tay bi ran kay ma way la Wol ma xadi fay ma way la Fay bi ran kay ma way la Ya wayali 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 Jere do jali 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 smadu malu malu way malu Ci sa barkat ñu ko ko Dajuleli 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 Wa malu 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 mele mama wax lu naw rek Gambia Gambia ni ngeen def tay jalimaat yi contane nas lol ndax daf den danan ci rew mi sisout soxorout luma am bolé ma ci man mom suma nit la ndax luma la ko yagge wax rek Gambian music ñun la waaw yalna yalla barkel suma ñewon am fi million dama fi ko fi ra am waaw ndax suma way ga jerejeku way tatchul len ali bu baax way mbital nga suma na dafa way jerigen jeuf contane na torop may len ma tuti rek ñu silence tuti rek ma wax lu ndaw dafa am ñaar ñima gis fi ci kanam muy sol ak bakanseka because mangé fatale ko 2013 bi ma record suma first album sol yowuma dakar bu ma yobé dakar daf ma tek ci loho bakansek bakan seka o instrumental si yeb ñom abib fay ñom dakal tudat ñom drama bi zil job you know ñom abdoulaye low you know yad macham gaay ñep def selection bu baax be pare mom mu placer suma album bi for free dama bëgg ngeen tatchul bakan seka bu baax ba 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 suma mak la suma everything la souleyman saout amunuma ko fay suma mak la depuis ma commencer liguey ak jalof arts ben jehal dara ñaawut motax may ñeme sa yu ne di dem office am because mustadi ga jali ma di wax ko lu ñaaw so gisee souleyman mo ñew fi suñ xeho wuton jaama bobu non du don aksi fini way dama bëgg ngeen tatchul souleyman sool bu baaha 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 ba te yena tax ma mëna agal level bi ni yalla jalof at ma mëna agal level bi so level bi dina ko gëna pousse insha allah su sobe yalla ak yoonta ba di gërem tam suma sister di hadi fay mom suy waxa man sax dou de hol suma body bi you know bu mo organize programme bi metti na trop
suñu la amone ben sponsor do len ko gom waye daf ci taxaw mek so jalimaade li mu xew man dal xana yow nga daw rek waye jalimaade mu ngi salaxo suba ngon gule becc taccul len hadi bu baax di kremalé fatou touré nga na mande mouré baraka suma sista si gis na len fat camara tam diko gërem bu baax lutax mako gërem moma bolé ak fatima djabi because fatima bim ko contagé mu ne ko dama soxla jalimaadi mo lidianté suma nomba fuma mëna nek mu ko wolma mu ne ma fatima dina la o nga dem ñu and free town mu ekati xaliss bu bari tek ko suma loxo suma event bi tam mo ñëk ji na table tatchul len ko bu baaxa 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 ba gën tatchul aissatou diao tatchul zainab dabo mbalu dabo gaay ñepp support nañ ma dama bëgg gën tatchul ñepp gën tatchul sen bop ay tamit because hebu ma ken ñepp a jappasi event bi di len wax na jerejeef li ngeena def ni amna solo trop waye bena message dina ko jallale de na suñ compagnie di jappasi gambian music bu baax because gaay ak ñoon na saxal te waru ñoon na saxal because su kenen ñoon fi compagnie ñoy jëna table yépp waye xolal fi rek bena compagnie kessé mo ñew fi te refetut waron na mëna fess gambian mo xewlé million bi fi la mo dess dara do fi gëna waye suñ ko baye muy jala non do refetut waye jërëgen jëf yu dem jale mané du am bula mo noma suma morom musicien yak boka dama bëgg ngeen tatchul barxam bu baaxa baax mu ñew tatchul len barxam bu baax
Barham Chamoy. Hamga Sabulu. Barham, dig. Yes. Jali mari kanute ya jali mare. Time away some magyupa jile mu jali made. Voilà. Walai jali akaba yak gore wai walai jali mari manga ma jikar gi khala yam ga e male manga ma jikar gi khala yam ga e male jali mari kanute jali mari walai Jali made, Konjali made, yo jali. Konjali made, yo jali. Konjali made, yo jali. Konjali made, yo jali. Go yeah. Ah, yes. Anzumana kaifi jegesima yo. Jalimadi takhawel ni manak antsumana ñu waxando si yow mi le jalimad nan tuwa jalimadi kontana ci yow jalimadi kontana ci yow jali made Why touch your land, Barham, Bahabahabahai? Jerejef. Hey, I'm going to also be in a raka. You know, man, like moist my wake at, yeah? Now we're going to touch your jelly in a buba. Nah. Titting in a lele, Sunanika Nidiba. Kanitu lona firu laba Duda nika nilba Yo Deisha Imadi so fuise so ma Banna kanu tedike jali mari Alaka nyaduma Jali madi de manula no madi Ale jali madi so o kane kamfa ala le o kiki this madu Hey, no.
Jalina yala pui pui daramine e fatu sen mo e fatu kamarali kubera tumalemu nkume tumamati wotekela dunia mutili sabaleti kunu tabita baby to sine mumina mama wolonde now to alabulu man alle jali madiso wo kane kamfa alale oge ndise bolo Why I'll pull up a syndrome, my back, your man, eh? A better can I? Tetany in a lady, son of Nika need a bird. Can it alone up here to love a bird? Do the Nika need a bird? Tetany in a lady, son of Nika need a bird. Can it alone up here to love a bird? ñen trago membina mbadi la bolonkono real estate la yem makoy bake yem fasa bake so ñen trago membina and then bi mo independent le fananti nte tambila man dawda jawara play na sista dol fana dun tan yanne iva sar wolay jeregen jef kontan na trop so le ñew suma hel do dal because ma yen dembala du tay te yagen ma taxaw be pare di giremale di hol camera be di giremale hadijatu kinte amna ne nelawut mo ngi hol be legi and then di girem suma yaay moy suma yaay bu fi tew tay di maman di nga ku yaate bu gana ngeen tatchul ko bu baakha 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 ba wow be pare di giremale suma yaay di seynabu tunkara tatchul len suma yaay bu baa amna ne new fi way
suma yaay bu ndaw mo ngi fi di mamandingo so tatchul len suma yaay bu baax one more time neku fi way helam yefang fi di gërem family bi ñepp ñu teew di gërem suma sister yi ñom binta aji kanute di gërem ñepp family bi ñepp ñu ñew di gëremale suma benen koto bu baax di boy boy dramé boy boy moma ñeeka o mune wa jali ma di na la support bala event bi tatchul len boy boy bu baax té foguma won né sa dina ko mik waye boy boy ku baax la note né jali ma di kessé la mo dimbalé waye gambian musician yépp la mo dimbalé even mohammed siam bi sa boy boy mo fey lepp mohammed moko wadé du man mako wax Yeah.
yanko lale wala be gambe gambingalo yanko si se bariga Lanaya yendelisa yanko lale lanaya yendelisa Lanaya, yendelise yo, aha, jangola lanaya yendelise yo, moye dia moye, lanaya yendelise yo, aha, jangola lanaya yendelise yo, moye kuya moye, lanaya yendelise yo, aha, jangola lanaya yendelise yo, lewala, jangola lewala be gambi, gambi kalo, jango si se bariga. Mala kanu ko nyama le mande jwe. Musafa barika bala urufato ane kulanye ne musa mbe bala le manyana ne musa sorwo ey sorwo gadi Aje kanu da barika Sangara ngoro da kono tabe ne manya da wule Kula di siri fo wulu ta ni jam ko badi yaranga Jeli mani la aje Ali u kanu da la aje Mariama ke kuje ke ko barika Iwra la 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 ale to nyati ko le de mana Naboro no ma Mama Fadila Dauda Jawara Kausu Jawara na Dauda Jawara Keba Jawara na Dauda Jawara Maganisi ke keba e dunia buna Janke ke Fatuku ya teke Kobariga Sena buke Wadiara ke bala wuluta nasi sela wuluta kumbala Fatuma taka taba Jawara diko Jawara kirandi Fatuma taka taba Ini ura jali ala kumandi bela
adawda lo no la wali ane sirikali danna la ila na ma mala jawara ye mane bonna gambe kolu ko ma mala jawara senegal kolu ko ma mala jawara abriki kolu ko ma mala jawara la ila na ma mala jawara ye mane bonna Laila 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 Gambia Dawda Jawara Bariga Senegal ikalu ko amala jawara Mane bonna Guinea ikalu ko amala jawara Ya yo, Faluma jallo wolu nana Mariama jallo wolu nana Muna kunye kuyate wolu nana Muna dias kuyate wolu nana Iya iwa Tulai sora wolu nana Tulai sora wolu nana Tulai sora wolu nana Iya iwa Sama iya iwa Ingaram nana Why touch a lens of my eye, Bubahoi? Some my eye boy get him now. Mori
Balule kanakasi Amadu kora musuma kanakasi Balule Fanta korana kanakasi Dunona ni jigile lam Kasi tu mama se Balu Ala malu jo Sanu joe Balule kanakasi, amadu kora musuwa kanakasi Balule, haja korana kanakasi Dunada ni jigile la mfakasi tumamansi Balu, ala madu chosa nijue Jole mbaluo, siri ya jata di mambaluo jula muso Sana na nasusu idilo Sana na nasusu idilo Fatima susu, Fatima susu Dunia jigie dalle manda diva Kono jigie iri bolo diva Dunia jigie dalle manda diva Kono jigie iri bolo diva Dunia jigie dalle masalo Manal mafo Alikodi Manal mafo Ali Kodi Anafo Malu Dabo Ajabama Malu Dabo Minina Bama Alafo Malu Dabo Nalewo, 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 jarabi malo wangi Imaji
bache kanu lengele ya Yeah.
ma pulo jara pulo jara ma modi so jara ma jara ma pulo jara e pulo jara ma modi so jara fulo so fulo fulo sina ni jetro sina ni fulo mujata fulo senata fulo nene moji baba moje de gele bonata iura la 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 ei fulo ya ni malole data boko bembe malure ko fula bembe inari ko fula wodi so jarama fulo jara I pulo jara ma pulo ie jara ma pulo jara ie pulo jara ma moriso jara moriso ta moriso faluwa moriso salminiwa salminiwa le jara ma pulo jara ie pulo jara ma moriso jara ma aha aha deli deli kai rip rip sama xarit da tok ki duma ko ñaka wax muy mc cham yo bo toge re xali day dal ndax yaakar na ne lu yag lu ne deug la moy borom ibo town waaw waaw mc kon bo toge dina ko wax wa dama ne dali dama bëgg sal bi yëngu de Wow, wow. Sunganalon way tayla ansuma na suso badde am way tachu len ko way man fatena faté won massa tayla ansuma na badde happy birthday ansuma na suso jerejef mc jerejef
Wow. Diana Mole, Siri de, Diana Mole, Baby le, Ganata, Siri, Tini te. Hadija to kinte tini telewa kanata uleijau tini telewa kanata ibasan tini Diana Mole, Siri de, Diana Mole, Baby le, Kanata, Siri, Tini te. Jankano mandia Diana mo betungala amo bente falale Jankano mandia Diana mo betungala ide bente falale Take a
sise Bita bolonda la masane sise Manyo ve kombola ke babelai Gambia kunumana bima benyadi Gambia kunumana bima benyadi Animete banko kambe kadiaka Bita bolonda la masane sise Bita bolonda la masane sise Manyo ve kombola ke babelai Gambia kunumana bima benyadi Gambia kunumana bima benyadi Animete banko kapeka dia Bita bolonda la wazane zise Bita bolonda la wazane zise Manyo ve kombola ke babelai Yo, ulay bi nga yexé
way jeregen jeuf bala ma dem ma jox singate bu door war rek singate sembalani neena tay mo bedoma aycha ñu dem
agada di mbiyan la gañani albaka mbaka cordan yo nga transfer la sto ya transfer la ha code ni nje okay cordan si la id soto ha ha sa soto sorry agada di mbiyan ro albaka mbaka bara alla sabi so tariya ha bare mo ki janna nun kunu bara tariya ha jangnum yona forest de biro gambia ton konna no mbari ya bere ha birin koyna fo kato bari si kodo kino kato nim fo bolon blabe 56 branches mola soto gambia ja ha ha gambia kono ani gambia bantala bankol ngo kodo kiya bere kodo sifa sifa fo falindiro fo nyaadi lafta memmen kodi to poto nim kodi maraw jannam no mbo wanti nyonta andum fana nata anoda enterprise sotale bolam bolam nyindiko domorol fana ngol fana be firale le dadi manen domorol ni fana be teat ha gambia dawda yalo ngo fa kendol sotale je ha e wo moyo diat ha apelen da mara ka ni ma lafta nyelen kendol e binaji yalo bu kanina ko la baraka ba yalo ndel chosanolo baraka We live in a day and age where technology is creating a world without borders, filled with unlimited potential to improve the lives of the people around us. InnovaRex Global Health ushers in a new way of leveling the playing field with increased access to quality healthcare services delivered at your doorstep. Our qualified professionals are equipped with state-of-the-art point-of-care testing technology to conduct tests such as kidney function, liver function, electrolyte tests, body composition, hemoglobin, A1C, and many more services with the highest efficiency in delivering results. The addition to our flagship Wellness on Wheels, more fondly known as WOW Delivery Service, brings the entire clinical experience full circle. IGH has remained committed to creating the future of healthcare delivery. Gone are the days of sending loved ones outside the country for basic medical services. InnovaRex Global Health offers a new peace of mind and takes pride in delivering the quality of care we all deserve.